Mame Ndikou Bey, Madame Sall, chargée de la relation presse à l'Agence nationale pour les énergies renouvelables. Alors mission bi ñu fi indi woon tey nag dafay mission de sensibilisation sur les énergies renouvelables ci daara yi ci xale yi fi nga xam ne xale yi foofu la ñu jàngee. D'abord di wax ne mission principale ANER dafay di ñaax nit ñi pour ñu utiliser énergie renouvelable bi nga xamante ne moom lañ bëgg di bàyyi tout ce qui est énergie fossile pour moom ñu utiliser énergie renouvelable nga xam ne moom mooy protéger environnement bi loolu moom mooy rôle ANER. Alors ñi nekk nag ci secteur yu bari pratiquement secteur yi nga xam ne éducation santé élevage pêche sécurité éclairage public yu bari. Alors suñu mission bi nag dañ ko commencé woon ANER comme bokk na ci principale mission yi sensibilisation ñu entamé ko en 2021 ci Ziguinchor Kolda ak Sédhiou. ñu demee ba nga xamante ne remarqué nañ ne activité bi intéressé na élèves yi nga xamante ni dañ leen a taamu woon ndax ñoom toutefois ñu capter information xibaar mun nañ ko jàllale ci seen waajur yi. Donc day nekk benn promotion boo xamante ne ni ce sera day nekk loo xam ne di waajur yi comme di élèves yi di enseignants yi ñëpp dañ ciy bénéficier wu. léegi nag ñu ne nañ ko propager nañ ko yaatal ci yeneen régions yi moo tax ren ñu ñëw bassin arachidier weer bi passé ñi ngi woon Fatick def nañ fa 20 écoles tey ñi ngi Kaffrine dinañ dugg Koungheul Malem Hodar di Mbirkilaan Kaffrine yëpp pratiquement dinañ tànn ñaar fukki écoles yoo xamante ni ñoom la ñuy sensibiliser waaye vraiment bi depuis bi ñu commencé ba léegi aussi ñi gis ak réceptivité ci enseignants yi ci élèves yi mu nekk loo xamante ni lu leen intéressé la. Alors liggéey bi nag ñi ñu ko yombal mooy ñi nga xamante ne nii mooy IA yi ak IEF yi pratiquement ñu mettre en rapport ak directeur école yi ba ñu mën accéder ci école yi te amuñ ci benn jafe-jafe. Également bi ñu demee sur le terrain bi nga xamante ne ni moom la ñu mënoon def bi ñu leen sensibiliser ba pare mooy jox leen ay fournitures scolaires yoo xamante ne ni dina permettre parents yi jënd ay fournitures scolaires au moins mu xaw leen a jàppale parce que am na su ñoo xamante ne dafay gis ci ñoom. En tout cas ñi gis na ñoom ñëpp rafetlu nañu ko te maîtres yi également promettre nañu ne dinañ continuer sensibilisation bi pour mën a participer ci développement ak également ci protection environnementale. Énergie renouvelable nag xam nga dafa am ñaari façon énergie dafa am énergie renouvelable am énergie fossile. Énergie fossile pratiquement mooy bi nga xamante ne moom la askan bi xam ñu koy utiliser muy gaz di pétrole di charbon de bois te gis ngeen ni muy yàqee environnement bi. Pratiquement année bi Sénégal sentir na ko le monde entier sentir nañ ko tàngoor bi métti na lépp nag ci réchauffement climatique énergie fossile yooyu ñu utiliser moo tax. Alors depuis nag ñu constaté ne utilisation wu énergie fossile yooyu noonu mën nañu sonal dañ ne léegi nañ ko jéem a jëlee fii en faisant quoi dugal énergie renouvelable. Énergie renouvelable bu mel ni énergie solaire bu ngeen xoolee ANER installation yi mu def yëpp Sénégal. Énergie solaire la muy solaire bi nga xamante ne ni ci lampadaires yi gis ngeen ko projet lampadaire solaire yi lépp collectivité territoriale seeni lampadaires ñoom ñëpp ay lampadaires solaires lañ am. yaa également installation yi def ci école yi dañuy taal seeni lampe di ci jàng du ñu fay courant amuñu benn problème. yaa également yeneen projet yoo xamante ne ni ci mu mel ne ci projet pompage yi projet yi ci tool yeeg yooyu noonu ci dans le secteur de l'élevage yi ci pêche ñi nga xamante ne dañuy installé ay séchoirs ñu ñuy def ñi ciy liggéey ñi nga xam ne ñoom ñooy transformatrice de produits halieutiques ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci ay géej ay yéet yooyu yëpp ay xeetu liggéey la yoo xamante ne mën nga utiliser solaire te doo ci yàq gàncax gi. yaa également beneen forme énergie boobu mooy énergie solaire am na beneen boo xam ne mooy biomasse bi nga xam ne ay déchets organiques lañ koy defee ay boue de vache ak yenn ay déchets yoo xamante ne moom la ñuy dajale liggéey ko recycler ko de sorte que dinañ am genre ay biodigesteur yoo xam ne ñi nga xam ne suñu parents yi nekk ci àll bi dinañ ko mën di toggee à travers ay installation yoo xamante ne ni yu mucc ayib la. am na beneen boo xamante ne ni mooy éolienne loolu nag exploité wuñ ko bu baax Sénégal parce que
mooy ñoo demee parce que dañu soxla ay zones yu reculées yoo xamante ni éolienne xam ngeen ko pratiquement yooyu yëpp ñu ngi ciy def jéego ANER bi nga xamante ne nii moom la fi nguur gi teg depuis 2013 ñu ngi def ay jéego pour jéem a exploiter façon forme énergie yooyu y a également hydroélectrique nga xamante ne ci ndox mi lay wàllu ndox mi lay jóge yooyu yëpp quatre formes yooyu yëpp ANER mi ngi ciy liggéey di def pour teg ay jéego yoo xamante ne ni dañ dem ba tout ce qui est énergie fossile dootuñu ko mën a utiliser Sénégal. Ibrahima Sarr, secrétaire général inspection d'académie maa ngi dalal jàmm sun gan yi ñoo xam ni ci agence nationale pour électrification pour les énergies renouvelables lañu bokk ñëw fii ci inspection d'académie di weccante xalaat ak xale yi pour ñu xam lan mooy énergie renouvelable. jot nañu jaar ci école yi école yoo xam ni jot nañ leen gunge jot nañ leen appuyer ci Mbirkilaan ñeenti école la ci Kaffrine juróom-benn école la ci Koungheul juróom école la ci Malem Hodar juróom école la boo boolee lépp mu nekk ñaari fukki école yoo xam ni jot nañ fa def électricité. Électricité nag dafa bokk ci norme standard de qualité yoo xam ni dañu améliorer performance élèves yi parce que élève école bu am électricité ou bien élève boo xam ni aussi jot na bénéficier ci électricité bi mun na ci guddi gi mu jàng leçon yi préparer cours buy ñëw et loolu aussi day permettre élèves yi ñu yokk seen performance ci zone reculée aussi yoo xam ni ci gox-goxaan yi foofu aussi ñu ngi ci période de composition bu ñu amee électricité bu ñu amee imprimante dina leen permettre ñu imprimer seen épreuve yi foofu au lieu léegi ñuy jógee foofu ñëw ba Mbirkilaan ou bien ñëw ba fii ci Kaffrine pour imprimer seen épreuve yi donc ñu ngi ñaan ANER ñu yokk seen gunge yi yaatal école yi yoo xam ni pour ñu bénéficier ñoom ñëpp ci électricité solaire bi même ñun sax en tant que IA soxla nañ ko parce que xam nañu fii ci Kaffrine électricité bi dafa xaw néew tuuti dafa xaw instable tuuti parfois day am baisse de tension parce que bu amee baisse de tension même suñu imprimante yi duñu marché et puis bu amee baisse de tension aussi climatiseurs yi duñu marché bu marché wul aussi en dehors des coupures nit ñi duñu liggéey et nit ñi duñu nekk performant aussi loolu moo tax ñoom tamit bu ñu mënee accompagner l'ensemble des structures je crois que loolu aussi dañ koy rafetlu. Merci.